Alors, nous avons accueilli Rex, nous avons invité Alu Fall, Nick Imam, et Mohamed Dian, Boubaï, Mangli Nounou, et nous avons invité Boubaï Kader, Moudad Lem Dalal. Jerejef Assiatu ci ngi am ñaari gan comme niñ ko waxé tay nak li waral lool mom moy thème bi ñi bëgg waxtané mo xawa doy war waye tamit mu ñëw ci waxtu bo xam dañ ko soxla Cheikh Aliou ñi ngi lay nuyu di la ziyat la baye nga nuyu les spectateurs bu nopi alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xamanteni mom mo ñu fi tek yalla na leral li ñuy def ci kanamu jami te yalla na ci deg ak ndariñ top mu bañ yam ci deg na rek te ma bañ ndax nit ñi bu ñu sonné tal seeni courant tok tal seeni auto ñew bayyi seeni kër ngir wax nit ñi jariñu la waye waxu ñu pour rek nit ñi après ku ne deg dem mais dañu bëgg ñu bokkon ci ñëron wax sami'na wa ata'na dégg nañu top nañu alhamdulillah waye ñeneen dañu wax na sami'na wa ata'na jërëjëf imam alin waye mohammed yow ñu bay li nga nuyu les spectateurs bu nak mohammed bay ni shaytan rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam ñi jital ci nuyu bi imam miñ ci fekk diko ndokkel ci garat bi nga xamne yalla jox nako ko damay ñëw rek pour jàllale le message waaye gëm naa ne bi imam xase teew lay aaday pays biñ bokk muy bàyyee ko kàddu gi mu continuer di def tofsal di ko ñaanal yàlla di leen ziare yéen ñu fi fekk ñëwoon nañ fi ñëwaat nañ fi te dara taxut ñu fi ñëw rek ngir mottali suñ ponk jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy def ci li nëbb ak ci li feeñ comme ci lu mel nii jërëjëf damay sax des ci yow Mohamed Serigne Mohamed ci li nga xamni serigne mom lañu bëgg waxtane moy sacrifice en période électorale nga xamni serigne jamono ñu nekk ni sacrifice lañu xawa bari ñen ñi daal di koy fétalé lenn ci serigne ci tamit ñoomit dañ leen ci kecet waye du ñoom ña ci res la ci jamono bo xamni serigne ni kenn ku ci nekk wajur nga am ci ño xamni dañu am yenn ci doom yo xamni serigne ni ñen ñi dañ leen wëri di leen sax denc ñen ñi di leen jënd di leen sacrifier ci jamono bi ban taxaway la ci serigne ci wala ñu ngi sant yàlla beneen yoon ci laaj bu jotal boobu nga xam ne mooy tànk yi te mooy yitte yi nga xam ne ñu ngi koy dox ci guddi yi dañoo toll si jamono joo xam ne ñetti gaynde ñoo taxaw ci réew mi dañu wax ne gaynde gu njëkk gi mooy ki nekk ci nguur ne du ma ko bax ñu ne bi ci toftalu mooy ki nga xam ne daf koy yuutu te bëgg koo jot ñu ne ñetteel bi mooy ki nga xam ne dafa dégg nguur rek te xamul lan mooy sabab nguur ñooñu ñëpp nag ñat ñoo leen mën a muccal mooy ñi nga xam ne dañ leen askanee ñooñu ñooy ay sëriñ ñooñu ñoo war a jël seen dàll sol ko jël seen i kurus delluwaat si seen ruq yi ñaan yàlla ndax li ngay laaj nii dafa am te nit ñaa ngi koy doxal li tax mënatumaa tëdd nelaw mënatumaa toog te li jiitu jamono yi yëpp néew na may génn si yu mel nii waaye bi ma fi njëkkee ñëw dañ maa soxla ci lu mel nii bi may génnaat di wax man maa oote di wax ndax dama nekk ci barab lan nga gis ba tax nga ni tey damay dem ci ver média bi pour wax li nekk ci man waaw li nekk ci li ma gis mooy son baay da daan def yu mel nii bu xewee mu daan dugg xalwa di ñaan yàlla pour yàlla def jàmm ci réew mi ñun biñ juddoo ba léegi ci loolu lañ ne barab bi ñuy nekk nag léeg-léeg am ñuy dugg ko génn dugg bee génn gi seeni wax ak seeni sàkkuteef lim leen di jaral boo leen di delluwaat ci yàlla day mel ni duñ la déglu. maanaam sacrifice rek mooy li leen tax a jóg. naa jot nguur nu ma ko jotee baax na. yow mi nga li nga gëm mooy est ce que li ngay yóotu ba mu jaral la yéen ni est ce que jar na ko. da nga ko waar ci li nga jàng ak li nga nàmp delluwaat ko ci yàlla ndax nguur yàlla moo koy joxe. bu adna bi yëpp jógoon pour jox la ko te yàlla na doo ci jot kenn mënu la koo jox. jërëjëf imam fii jamono bi toll nii ndax li mu jot a li nga jot a dégg ci moom nii dan la xel ci jamono joo xam ne kenn ku nekk yaa ngi xëcc nguur waaye waajur géeg njaboot géeg ñëpp tiit kenn ku ci nekk di sa tislaay boo jàpp pour mu dëgër yéen ngeen xam ne yéen a nekk ci jàkk yéen nekk ci jumaa yi ci yéen tamit lañ yaakaar ndax ci beneen wàll tamit ñaan gat nga fan lañ war a taxaw pour mën a génn ci lii. alhamdulilah dañuy dem ci alquran. dama am ñaari ansaa yu nekk ci alquran mu nekk ci surtu baqara ansa an tuhibu shay an
wa sharru lakum asa an takrahu shay'an wa khayrun lakum yene ngi bëgg lenn fekk baaxul ci yeen ngeen bañ lenn fekk mo gën ci yeen xamoo len te yalla mo xam ndax buñu delu waté ñaata nit nga xamanteni ci nguur la ñaké sen mbakel delu ci khadafi ndax delu war na ci njabotam gëm ba joggé ci pouvoir bi bir ba mel la delu wat nga delu ci ay référence yu bari ci sen ci aduna bi nguur mo tax ñu ñak lool légui nak suñu jangaté nit ñi seen bëgg bëgg aduna rek lañuy xol li ci ëpp di dem di sacrifice ñun imam yi lu ne lañuy sarax fimne bu nguur jotté dañ nan comme ya jité dañ lay sarax sarax ko imam leleg dañ nan na saraxal nangam imam ndax mu nekk ci kaw nam nekké ci kaw leleg nga ubbi muy parakal leleg nga ubbi muy leneen ak leneen ak leneen ak leneen motax kon ngiren nguur jaral tollu fa yalla mo xam bisu jam bi mo xam tañ lay dé mo xam lan moy xew ak lan moy am té li nekk ci aduna bi buñ ko xamone bé bo ñu dal nguur nak niko cheikh bi waxé mo fi nekk qulillahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha yalla mo nguur mo koy jox ko neex yalla nopina yalla nopina jeli jeuf cheikh Moussa gis bi ci ñaan ci sarax lan la bëgg na xam sax lan la gis exactement wa fofu la bëgg ci wofu man bëgg waaw parce que gis dal jamm rek la moy jamm bi na ñaan ndax ki nga xam ni ci ak jamm nga judd te si ngay dé té si ngay dékk ëlëk li la war moy nga ñaan comme niñ koy waxé moy dañuy tok ci rop di ñaan yalla pour jamm ci jamono ju né yalla mi nga xamné moy won ay jammam diko dé mu dé yi na jamm dana am ni ñi wax yépp nay ay fitna fitna jamm rek moy am way naka lañ koy amé nak moy li nga xamné moy ngandaay julit moy ñaan ndax diiné ji ñi nek lu imam dana ci wax ndax moy suñu buntu ci lolu li ñi wax rek moy ni ñi def ba jamm am moy ñaan ñaan ji moy jam kenn ku ci nek ci kërëm bu ko mané na génné benn banana bum ko yobul ki tok ci télé bi di wax bum ko yobul kenn ku dul kim dajal ci mbedd mi jox ko ta yalla rek tax waye ndax jam dina am jarra tamit ñu di ci def sarax waaw sarax dafa bari lu mëna fank lool motax ñu koy def ñi ñaan mané indi mbir mi ngay yootu mënu la lay sarax di la fankalé yenn sarax soosu ñuy wax du ne jam bi dafa tëdd rek tok nelaw ba yando reer ba sour nek ñu leen genné sarax ci imam ci lim wax ni yow dugg nga ci légui nga lu ne lañ leen sarax yeen imam yi waye tamit suma jëlé ci benen mbubu mi nga xamni sol boko moy ñaan gat nga ndax yow ak mom mi bokk ngeen li ngeen gis ci réew mi am man nak yalla dogal na man mom ay gis bokkuma ci ay gis ni li moy xew li wala peut-être suma ko yalla xamalé damay denc la ma xam garder ko lolou mom suma position la ndax kumpa yalla da ko xam mom nak position la xam xamam la man duma dugg ci domaine bobu mais lima meuna ko nek legal sa xam xam waaw mais lima meuna xam dal ci li indi jamm ci rew mi moy man election dama ko contre pour di campagne du indi jamm télé yaangi fi limu bëgg jotal dañ koy jotal ñepp koy yëg bu ñepp togon candidat bu nekk tok ci télé wax limu wara wax du dem ñibi kenn du dé kenn du gañanti légui internet bi tassarona whatsapp bi tassarona ku meuna publier nga publier fi nit ñi da ngay gis koy def ben mbir ci grand théâtre wala estade lamb ji duñ ko campagneal ci télé bi lañ koy publicité ba ñepp di jot ci mais buñu fowé alalu réew mi di fowé nit ñi ba ñor am na ci jabarante ci nit ñi waaw man question bi ma am pour yeen ñaan ñepp la koy jox tay ku xam imam xam né rôle mo nek fexé ba jamm ñew ci réew bi mu nek askan bi mu nek tay ñu sétlu né dañu bayé ba sétlu liñ sétlu mo dañu bayé ba mbir mi ne xat na jonn ñu dogo commencé di wax benen affaire bo xam tane amna tamit mu nek ni imam yi légui ken xamatu lay imam lañ wala ay politiciens lañ gis nañ fa imam yo xam tane ané nañ ko por yu bari di len ko jox su ko défé ñu naan ay wotal len di wala wotal len di lool est ce que nekul tamit lu mëna andi fitna la ci jamono giñ toll ni imam bo man imam yow non moy imam mo ngi jekk so ci laaj bu mujj bi wa fi mu daane waaw bon amna ay imam deg na ben amna ben imam sax mom daana man may imam diw ma imam parti sangam waaw lool mo xam ni gis tay ko waaw man deg na imam bu ni mom moy imam diw
man nak duma imam ben parti mais dina voter te amna fuma far waye duma campagneal kenn nit ci jamono ji ma toll xoma benen ané lima xam heure bi yeen nit ñi ci kan lañu wara tan ci kan lañu wara tan kan moy njitu rew kan moy nangam kan moy nangam lima wax sama khutba aljuma bi passé mané képp ko tane li nga dundu 7 ans yi passé neex na la am nga droit falat képp ko tane li nga dundu 7 ans yi passé neexu la am nga droit folli koku ku nek yakoy tan sa bop lolu moy khutba yi am ci jakkay man mom lay def machallah mohammed cheikh mohammed ci jamono bi ni nga xamné sene dañuy wax nan sacrifice amna ño xamné mën nañu profito ci xew xew élection yi pour indi yenen xétu sacrifice yo xamné ci sen njabot lañ koy jëmé ñu dal di koy fétalé li nga xamné moy way politique yi fekk na défanté bi ci bir kër gi la nit nga yak nak ci bir kër gi waye bëpp ko jiñ li nga xamné modi politiciens tax mu dal di koy profito ci occasion bi mo xam domam mo xam jabaram mo xam sax ay mala ak lune bu ko défé mu profito ni parti la ko def fekk bopam la koy defal ndax lolu dina yam waaw lolu dinay am waye man dal li nga xamné moma taxaju danaka pour jamu am ci jamono ju nek la koy dox moy barab yi may tok di wet di ñaan sama borom du dañu bayyi ba election jot sax ñu ma doora jog ndax kuma xam xam nga ne yag na jog di nasse jamu ci ay politiciens politiciens yu bari yo xamne fexé na ba jamu am seen biir parce que lolu la namp mais buñu dimé ci li nga xamné moy walu sacrifice comme man duma ko def té nit bu ñëwé ci man duma ko santé duma ko def kon lolu mënu ma ci sori waye nak téré wu jambi lim xam té diko yëp da na ko moytu lo nit ñi ba buñ aw yoonu wo ndax lu tax réew mi képp war nga sol sa dal lu mëna dox campagne fa mu am parce que bu loy dox pour am ko fo nga wan ko nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi sa Allah ba télé sax amul waye njabot ci lolu nak hein njabot gi ci lolu lañu wara sét naka lañ leen di orienté ci lolu moy ñi nga xamné dañuy jog di dem di topi politiciens bi di daw lañu wara wax ne ko lolu jaruko xam nga lan mo wara xew andal ak mom ci dal ak teggi andal ak mom ci téy sa carte bu dara jotu lu dem nga wote ji nga jël sét kala doy nga duggal fa sa carte li moy sabab serigne ali ndax fiñ doon ni yeen nangu ngeen ni sacrifice am na ngeen diko khutba diko bayilo xel nit ñi di ragal lo nit ñi yalla seen digënt ak seen trial ba mel ndax ñi nga xam dañuy koy def ci bir kër yi wa sacrifice lo am la te lu ñuy tek suñu bëtt la nit tay la na ba du am njabot mais dana am alal nit tay la na njabotam nit tay la na ay cëreum nit tay la na alquran dem na ba jël alquran ñu ko boole ko ak regal nga def ko wala nga boole ko ak dreetu xaj wala ñu jëlal sortu yasin nga bindé ko dreetu xaj ngir am lan ngir am nguur ngir fallu wala ngir am aduna nga xey kërti kërti ba jot ci xey benn bis dem bon man day wax dëgg fa yàlla yooyu moom nit sañu taxaw wax mako ndax ni may interpréter ni boo ma jàkkaarlo ak ma lenn rek laa xam muy alquran lu mu mënul alquran amul lu bon nag mënta dofloo nit mënta rey nit mënta tree nit feebar alquran mënul mu boo jëlul alquran kaamil ba mu nga jël ko nit pour jublu ci nit dof du dof nga jël ci nit feebar du feebar nga jël ci nit mu amee jàngoro du amee jàngoro waaye bis bu nit ñëwoon amee feebar nga jël ko alquran da koy faj borom bi moom lay wax wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yadudu lizzalimin illa khasara mu ne borom bi subhanahu wa ta'ala ñun ñoo wàcc alquran bi ñu wàccee alquran mu nekk saafara kon luy saafara du lor alquran amul effet secondaire de da ngay jël comprimé tubaab bi mu am effet secondaire nga jël garabu olof bi mu am effet secondaire mais alquran amul effet secondaire lu baax rek la xam mo do borom mu ni in tuqridu llaha qardan hasana yudha'ifu lahu su ngeen ko lebalee benn mu fay leen fukk motax yalla alquran amul lu bon tanki kanam rek la am machallah jerejef imam seigne mohammed ana la ngay tagoto nga daal di ñuy wax denkaan yi nga xam buñ ci awé rek inshallah ci lu gat jamm dina am te dina sax ñu ngi leen di denk ragal yalla ñu ngi leen di denk mandu ñu ngi denk jambi lepp lu muy ubbu dool yalla rek ñuko génné ci xolam be comme niko imam waxé ni rek lool moy li am nañ del wat ci alquran alquran amul lu mën ta faj nit ki na jital lepp lu muy jëf
ne bañ défé ko sa rek dum ko jëf machallah imam kaddu yu mujjii nga xamna ñu mais man bëgg na imam rappeler li nga xamantene mom la wax né mom la diglé ci sarax buñ ko mëné def ku ko man lo ta jamm bi wax kaddom doy la nga jël ben banane da génné ko té rek yalla rek tax ben banane bu 100 francs wala 150 borom kër bu né kër ci ben kër bu ñu yéwo rek ñu fa génné ben banane ñaan jamm rek ta yalla rek tax d'accord ñu def ko sarax ñu def ko sarax banane dana bari de imam imam kan yu mucc ñu bay la nga taggo dengane tamit wa man mom limay joxe ci walu jamm moy ku nek na malu yam ci voter te ñibbi kërëm ci walu jamm te julli ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala borom bi mo ni ud'uni astajib lakum ñaan leen ma may leen kon ku nek na ñaan denk njabot gi ku ci dé yaay perte képp ku ci dé yaay perte du mujj fenn ay top lay doon ba kañ té ñoom ñëpp ku ci fallu changer numéro téléphone changer vitre teinte changer adresse nga nek ci perte dé té yow ëlëk da ngay jariñ sa njabot da nga wara jariñ sa yaay wala nga jariñ say doom ëlëk bu kenn sacrifier li ci metti dal moy ñi ci dété li ma ci metti moy ñi ci dété seen yoon neew ay innocent lañ yalla yalla def jamm ci neew yalla yalla jéggal suñu bakkar ma ngi gëreum kilifa gu baax gi nga ñaan na mo bu baax nak inshallah ma sha Allah alhamdulillah jërëjëf jërëjëf ko tan bu baax ci muy ci bi nga xamne muy ci ngeen ñuko ci waxtaan bi ñu amal mu jëm ci sacrifice yi nga xamne dañ koy faral di gis waye ci genn kaddu gi ñu dégg rek mën ko teunk moy jamm ñëk jamm yu mucc deug la li ñuy wax mom moy kenn ku ci ne doxal jamm def jamm am jamm kon rew mi jamm fi xet yalla ñu yalla defal jamm yalla ñu yalla defal jamm ci non lañ koy dal di fermer première partie 12-14 ñu studio JT avant d'entamer la deuxième partie.